asalaamaaleykum axbaaru dawla bil arabia maa ngi leen di ziar bu baax mais sëñ Pape est-ce que yaakaaru leen ni Trump lii ay jeu la rek comme ni mu yàgg def parce que moom lobby bi ñu nekk ginnaawam lobby bi ko fal ay jeu yi salte la ñuy joué ci àdduna bi jaarale ko ci moom parce que boo xoolee bëri na fi mu signalé gauche jàdd droite yaa xoolal ci négociation yi nga xam ne nii ñoo amoon diggante ak Iran. xam nga musul yaakaar affaire kenn musul yaakaar ne ñoom ñeme nañoo attaqué Iran ci moment boobu te tamit loolu lañ doon waaj mais gis nga dafa signalé gauche jàdd droite affaire Venezuela noonu yu bëree bari bi ñëwee ba léegi ci ay jeu rek la nekk est-ce que bii tamit du demee noonu maanaam mu signalé gauche ba ñëpp yaakaar ne day attaqué Iran mu def leneen parce que gis naa israéliens yi moom depuis démb ci guddi. ñu ngi tasaare ay xibaar ne négociation yooyu moom buñ ko nangu kërëb te journaux yu bari ci seen journaux yi ñoom ñoo koy tasaare naa mel ni daal loolu lañ gën a favoriser ak yu mel noonu waaye xam naa bokk na ci li tiital Trump nag mooy discours Khamenei le 7 janvier bi passé parce que daf ci révélé ay mbir yu garaaw wane ne Iran tey la gën a taxaw militairement ak lépp loo xam ne yaakaaroon nañ ne maanaam ñoom suñ ko defee seen 12 jours yooyu maanaam day wàññi doole Iran ak yu mel noonu seen mudnu sawari fi ñu bombardé ak seen centrale nucléaire bi ñu bombardé ak yenn barab yu ñu frappé ak yenn généraux yi ñu faat ak parce que xam naa ci biir discours bi sax wax na ci ne benn booy boo xam ne 26 ans la am. ne ci benn fan rek ci la naawal 3 aqmaru sanaa yi te dafa sax nee na loolu ay mbir la moo xam ne ku yaakaar ne lu tuuti la mu ne lu rëy la trop parce que yaa ngi gis même bi affaire yi commencé manifestation yi bi iranien yi demee ba dagg internet bi connexion ci biir ay réew mi moom dafa woo Elon Musk xam nga Elon Musk temps yi pass dañoo xeexoon moo ak nu mu tuddati Trump dañoo xulu woon mu woowaat ko pour ñu utiliser GPS boobu pour xamaru Sénat yi bi mun a jël image yi connecté ci biir Iran mais moom dafa wax ne loolu iranien dañ ko dañoo détruire nu mu tuddati GPS boobu cal àll ba sànni ko ca xaj mënul xam dara ci réew ma te xam nga ba passé fi ñu doon jaar ba sàcc ay information bokk na ci satellite boobu mais bi ba dañ ko détruire mu te gën naa xam ne Iran laysa luqmatan sa'iga wala kulli haal lii nga xam ne ni def nañ ko ni manifestation yi su continué wul su fekkee dafa arrêté fii maanaam lagar xaaba zannu ndaxte militairement dëgg Israël ak Amérique bu ñu boolewoo sax mënuñu daaneel régime Iran bi bu fekkee militairement la parce que Israël premier jour 12 jours yi njëkk yi moom moo sàkku arrêté guerre bi moom moo sàkku te man gis naa ñenn ci occidentaux yi ñu mag a mag wane ne missile yooyu Iran sànni foofu ci biir Israël li ñu yàq kenn xamul nu mu toll te xam nga ne gars yi ñoom dañuy nëbb seen kii dañuy nëbb seeni yàqu-yàqu yu mel noonu mais wala kulli xaal te tamit bu nit xoolee bu fekkee ne Trump nit ku ànd ak xelam la yaakaaruma rek mu jékki-jékki rek di attaqué Iran noonu rek di lekk ne dugal nañ ay ngànnaay ci biir loolu moom ñëpp gis nañ gars yi découvrir nañ ay ngànnaay ci ñetti groupe yoo xam ne nii dañ leen armé bañ fes dal yenn yi lu ko taxoon jóg pour ñu exploser yenn barab yoo xam ne nii barab yu sacré la yoo xam ne nii barab yu bokk ci kenn réew mi la mais ñooñu mujj nañ échec ci li iranien yi wax wala kulli xaal liñ defoon yoon bale tamit pour yenn sax siyaat yi nit yu am doole ak nit yu kawe ci côté gouvernement Iran bi pour ñu éliminer leen boobu tamit daa mel ni actuellement nii fi ñu tolloogum am na ñoo xam ne jàpp nañ leen te loolu moo waroon nekk seen rôle xam nga kon bu yàlla defee mbir yi continuer nii yaakaaruma ne Trump bu attaqué Iran dina ci génn de
waaw yaakaaruma ko de ndaxte liñ jot a jàpp ak liñ jot a nu mu tuddati liñ jot a yàq ci ay ngànnaay wala liñ jot a découvrir ci ay ngànnaay yi nekkoon ci biir xam nga xeex loolu moo ci gën a bon bu fekkee ne noon bi nekk ci ginnaaw rek loolu moom yomb naa saafara yow foo ma dóoree benn ma dóor la fa benn wala dóor la ñaar maanaam métit bi may yëg nga yëg yàqu bi may yëg nga yëg boobaa comme ni Israël def day taxaw waaye nag bu fekkee ne nag dafa am ci biir waaw loolu musiba bu rëy la waaw loolu musiba la boo xam ne nii kenn xamul foo koy waxee te yaakaar naa ñoom ci loolu lañ bëgg a sukkandiku maanaam pour attaquer Iran bi dëgg maanaam inqisaam daaxili ci lañ bëgg a sukkandiku. waala kulli xaal généraux yi moom surtout ministre de la défense bi moom nee na ñoom pare nañ fépp foo xam ne ni Amérique laal na leen fa ñoom avance arak ji sax wax na ko démb xaw ma sànq ne bépp réew boo xam ne ni Amérique dafa utiliser ay base militaire am yu nekk foofu songu leen réew boobu noonu moom dafay bokk ci cible yi ministère de la défense bi tamit loolu la wax nee na kii nu mu tuddati masaali Amérique yu nekk ci Moyen-Orient bi lu mu bari ñoom xam nañ ko lépp loo xam ne nii daal jóge na ci Amérique nekk attaque militaire dem ci ñoom masaali Amérique yi yëpp la ñuy viser yooyu yëpp la ñuy dóor amul bi amul te Israël ci la bokk nee na Israël ci la bokk ñoom bokk na ci seen ligne visée bu leen Amérique attaqué mooy dañuy attaqué Israël direct yaakaar naa nag loolu moom Donald Trump bu fekkee ne dëgg bëggul sacrifier Israël wala bëggul lu yàq Israël moom iranien yi won nañ ko ne ñun instant bi pare nañ lu ngeen yaakaaroon ne ci loolu lañ sukkandiku ba ne yàq ngeen ko ñun tey la wàllu gën a ay te Benjamin Netanyahu depuis weer a ngi nii ak lu teg néew na mu toog di waxtaan lu mooy waxam ji balaa pare dina ci dugal si bulu naan il faut dañoo war a dóoraat dañoo war a attaqué waat Iran parce que barnaam saaru xiit mu ngi démarré waat ñu ngi commencé waat di defaraat ay missile balistique missile balistique yi moom xam naa ne nekkal na ko problème daal moo tax gis nga xam na Trump bu baax a baax xam na Trump bu baax parce que 10 ans ngi nii Trump lenn lay sàkku même li nga xam ne ni moom lañ signé woon ak Barack Obama 2015 Trump saa bi mu ñëwee 2017 bi mu ñëwee dafa toog ne loolu maanaa affaire centrale nucléaire bi la woon mais Iran da ciy boole missile balistique yi mu yàq ko mu bañ a am benn missile balistique nga xam ne li muy am daal mooy ay kalachnikov ak xam nga kooku pexe bi nga xam ne ni moom la doon fexe xam ne ay xam na ko moo tax bi mu defee déclaration première fois xam ne ay def ne nag def caqaj xam nañ li mu bëgg moo tax borom boobu ngande bii seen président bi ak seen ministère affaires étrangères bi ñoom yaakaar naa dañoo xam mun na am sax xam nañ li xew parce que mënuñoo ñàkk xam li xew parce que gis nañ Amérique ak Israël képp ku ñu mus a déntel war nañ la tamit amul respecté Trump barki de mu wax na ko ay opinion internationale ak droit international ak yu mel noonu nee na loolu yëpp Amérique faalewul loolu kon yow waa ju mel noonu nga ne da ngay négocier ak moom ak nangam war a xam ne ay moom teel na leen xam te teel na xam ne Trump fii la jëm ak ñoom moo tax premier jour biñ Iran njëkkee attaqué fekk biñ bombardé seen consulat boobu nekkoon Syrie ba rey foofu seen yenn généraux yi xam nga dafa waxoon ne ñoom dañuy fayu te fayu bi Israël dina yëg ne fayu nañ parce que foofu Khamenei ci discours am boobu junjoon na ne la xewoon 2017 ci waxtaan yooyu Trump doon wax lii moo taxoon maanaam te boobu xam nga du Trump moo falu woon boobu nguuru Biden la mu ne parce que Amérique njëkk naa xalaat loolu lu taxoon mu ne na Iran yàq missile balistique bi pour bu Israël attaqué Iran bana muñ a fayu lii la doon mu ne lii nag ay lancement la parce que ñoom ci bu dee ixtiyaaliyaat yi doyaluñ ci léegi dañuy attaqué ciblement ay ambassade wala ay consul Iran
loolu mooy ne fi ñu jëm mooy ci biir réew mi xam wax jooj bu mu koy wax xam nga yàgg na mais xoolal wax jooju ni mu dëggoo tey xoolal wax jooju ni mu dëggoo tey moo tax première attaque bi mu amee ci 12 jours yee passé mois de juin bi def na Israël laal na laalaaki te dina rëccu li taxoon mu laal Iran mais parce que li mu yaakaar mooy ay Miqlab Daoud ak Manzouma Chad ak mu ne loolu mënul aar Israël ci kattanu Iran te yaakaar naa bu guerre bi continué woon tuuti ba affaire demee tuuti ñëpp xam nañ li mu wax am na instant bi nag moom waxam jalu muus la waxu xam ne ay jalu muus la Amérique xam na loolu maanaa du ay tax di daat kese li muy wax noonu la demee xam nga ñoom moom mun nañoo signaler gauche jàll droite wala wala kulli xaal man daal maa jàpp ne Trump mi am na leneen lu muy nas di lekk ne dafa déclaré dóor Iran militairement dal ci kawam te xam na ne yombewul noonu xam na ne réew mu toll ni Iran nga xam ne réewu jullit yëpp sooy xool réew mi ci gën a taxaw militairement soo waxee Pakistan Turquie Iran Pakistan Turquie ñetti réew yi rek ngay lim parce que ñetti réew yi ñooy réew yoo xam ne ni ñoom ñoo taxaw militairement te sukkandiku ci seen bopp yeneen réew yi am nañ arme am nañ ay ngànnaay mais ngànnaayu jàmbur lañ yor mais ñetti réew yi moom am nañu seen ngànnaay bopp boo xam yoo xam ne ni si ñoo rocci woon seen loxo mun nañoo défendre seen bopp te ñetti réew yi tamit à part Pakistan mi nga xam ne moo ci yor nucléaire amu ci réew bu gën a taxaw Iran militairement te Iran ku xool jëf yi muy jëf ci biir Moyen-Orient bi ak kuréel yu mu soutenir niñ jaaxalee yenn armée yu rëy yi war ngaa xam ne réew moomu du nit day jékki-jékki rek ne dema leen di attaquer militairement daaneel régime bi rek mu jeex loolu ñëpp xam nañu du yombee noonu moo tax inqisaam manifestation yi bu arrêté fii Trump beeboo mu toog mu lem caayam wala mu lem ay kaakam toog ci nga xam ne bu dee rek attaque bu jógee ci bitim réew pour dal ci réew mi bu koy def Iran di jeexal Israël wala di bombarder li nga xam ne ni moom la am ci Moyen-Orient bi yëpp te boobaa nag lenn rek la fi ubbi maanaam taal adduna bi ci lay jëm ndaxte bépp réew boo xam ne ni arme base militaire Amérique ma nga fa Iran bu ko dóoree réew ma tamit mën naa wax ne day fayu bu boobaa lan mooy bu boobaa guerre mondiale la fi nar a taal rek guerre mondiale la fi nar a taal rek Trump nit ku yées la.